xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees niki démb nag ña nga xam ne ñoo di ndawi Idrissa Seck yi daal dinañuy dellu siwaat li nga xam ne nag moom moo di ëtt politique bu Sénégal waaye itam niki démb nag ba ñuy lancé li nga xam ne nag moom moo di seen parti boobee wala sax ñu ne mouvement boobee yekk nan lu mel ne xeme ñii nga xam ne nag ñoo fi nekk mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal waaye itam wax ne mënuñoo yóbbu fenn li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ci wàllum développement waaye ba tax na ki nga xam ne nag moom moo di Idrissa Seck nekkoon fi ministre waaye itam nekkoon koo xam ne ku ràññee woon la lool ku ñu ràññee woon la lool ci réew mi la ji réewum Sénégal ñenn ñi naan borom xam-xam la waaye itam xam-xam boobee mu mel ne jëfewu ko benn yoon ba tax nag ñi nga xam ne jamono ji ñoo fi nekk ginnaaw ba ñu taxawee dëggal seen bopp jàkkaarloo ka nga xam ne nag moo fi nekkoon di Macky Sall ba jëlee ko fi ginnaaw loolu la nag gis nañu ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck ñëwaat ci langue politique gi fas yéene jàkkaarloo ku ñi nga xam ne ñoo fi nekk askan wi teg leen fi mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal di wax ne nag ñoom daal seeni ndaw daal defulewuñ leen lenn lu dul li nga xam ne nag moom moo di saaga askan wi ñi nga xam ne dañuy wax seen xalaat loolee nag la ndaw yi Idrissa Seck yi daal di yëkkati ci gouvernement bu yes bi ginnaaw bi nga xam ne nag duggaat nañu ci langue politique bile fas yéene jàmmarloog ñii jële leen fi ñoom daal nee na seenu mbébét du lenn lu dul 2029 ñu jële fi ki nga xam ne nag moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg fii ki nga xam ne nag moom moo di Idrissa Seck mi nga xam ne jàpp na ne war naa mën a yor réew mi la di réewum Sénégal waaye itam fàttali leen ne ba tey ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck doon nañu ko tudd ci wàllum luubal li nga xam ne nag moom moo di alalu réew mi loolee nag nekk na loo xam ne lu war a leer la ba noppi balaa ñu koy jox li nga xam ne nag moom moo di réew mi la di réewum Sénégal kon nag daal fàttali leen ne ba tey Idrissa Seck ñëwaat na ci langue politique gi ba jéenee jàkkaarloog ñii nga xam ne ñoo fi nekk waaye itam waxaat ci leneen ci jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ki nga xam ne nag moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal ñi ngi lancé projet boo xam ne nag bu am solo la boo xam ne dafay dooleel li nga xam ne nag moom moo di askan wi ci wàllum technologie waaye itam jàppale bu baax nit ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci dëkk yu sori yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réewum Sénégal maanaam village yi ñuy mën a am accès ci internet bu baax a baax waaye itam di mën a connecté wu waaye itam li nga xam ne nag moom moo di wàllum technologie ñu am ci doole bu baax a baax rawatina li nga xam ne nag moom moo di réew mi la di réewum Sénégal doole leen ci li nga xam ne nag moom moo di wàllum internet maanaam mu gën a méngoog li nga xam ne nag moom moo di dundu askanu Sénégal la